asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di rawatina mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne seen site bu mag bi di DSTV macha allah mi la tey am nan gan gu mag ñu koy wax Serigne Gueye borom def gis Serigne mel ne am na bagage yoo xam ne indi nga ko mooy li may seen ci taabal ji ni mel ne bagage yi am solo loo waaye balañ cee sori rek da ngay nuyoog mbokk internet rek bu ko defee ñu daal jublu ci waxtaan wi ak laaj yi incha allah. mbokk yi maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare. di la fay nuyoo bu baax. di rafetlu dalal gi ngeen ma dalal tey di ñaan jàmm ak xiiwal rek. macha allah jërëjëf Serigne jërëjëf macha allah tubaarikàlla ci nuyoo ba am solo boobu waaye Serigne bagage yi nga xam ne indi nga ko mel ne maa ngi fiy gis fun bind yokkal ma su ma juumul mel ne yokkal ma Serigne yokkal ma mooy lan maanaam bagage buñ maam daal nga présenté bagage daal parce que boîte bu weex bi mel na ni li ma ciy séen mel na ni lu garaaw la Serigne. waaw bii boo ko déggee moom la ñuy wax yokkal ma nag boo ko déggee pour awra góor moo ko tax a jóg bépp góor boo xam ne nii sa awra dafa dëng wala mu gàtt wala mu tuuti wala nga am ci te li nga bëgg mu yokk ko bu baax boo jëlee bii incha allahu rabbi sa awra dana mag dana yokk comme ni nga ko bëggee te bu amee sidit bu dëng daf koy jubbanti bu gàttee daf koy yokk ba mu gudd yaatal ko guddal ko incha allah bii nag moom garab la boo xam ne nii dafa efficace nekk garab boo xam ne 100% naturel la ñu ko liggéey ko ci suñu loxo bopp gëstu ko ànd ceeg ay kilifa di ko liggéey ba am ci résultat bu leer naññ toog di ko joxe garab la boo xam ne nii képp ku ko jël da nga gis sa bopp suñuy garab nag garab yu wér la yu efficace yuñ jaarale fa ñu ko war a jaarale ba mu tege ci yoon képp koo xam ne nii yittewoo nga ko ba jël ko incha allahu rabbi boo ko jëlee une semaine da nga am li nga soxla ci sa awra bu ndaw boobu wala bu gàtt boobu comme ni nga ko bëggee te boo ko jëlee boo ko dawalee une semaine boo ci amul résultat boo ñëwee loo ñu joxan dañ la koy delloo ci kàttanu yàlla ci garab googu noonu waaw ci garab boobu ñu yokkal masala garab yi boo ñu doon wax maanaam ci lan lañ ko composé lan nga ñuy wax wala garab yi daa nekk garab yoo xam ne da nga ko jënd rek di jaayaat déedéet yii nag jënduñu ko di jaayaat ndax ñun dañ koo saytu ay at gëstu ko liggéey ko ba am ci résultat bu leer nañ liggéeyee ko fii ci biir réew mi mu doon garabi réew mi la base bi ñu ko liggéeyee nag karité la karité am na ci liñ ko liggéey ak yeneen i produit yoo xam ne nii produit wu naturel la ñu boole ko composé ko ak karité boobu ba mu jox ñu efficace bi mu soxla biñ soxla ñu di ko joxe macha allah am na ay mbuur yoo xam daal kenn du ko wax daal waaw macha allah garab yi sëriñ ndax dangaa jékki-jékki rek maam dugg ci njaayum garab wala daa nekk xam-xam boo xam dafa nekkoon ci yow rek nga ne xaaral war naa ko mën a exploiter déedéet jékki-jékki wuñ rek dugg ci ndax mbir moom mënoo tëba tëb rek dugg ci te xamoo fi waan bi ngay jaar da nga koy gëstu ba xam li ngay wut mooy lan ànd ak ñi nga war a àndal di ko gëstu ba xam li ngay wax li ngay lijjanti mooy lan waaw waaye tëbuñu tëb rek dugg ci di ko jënd di jaayaat dañoo ànd ak ay kilifa yoo xam ne ñooñu mag fuuf ñun nag ay xale lañu waaye teewul nag dañoo ànd ak ay mag yoo xam ne ñoo ne suñ ginnaaw loolu ñu naan gëstu moom lañ def gëstu ko ay at xam ko rek nekk suñu yitte di ko gëstu ba yàlla dogal ñu am ci résultat bu leer naññ moo tax ñu wëlbatiku di ko jox te képp koo xam ne nii yitte woo nga ko ñu jox la ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam une semaine boo ko dawalee di nga am résultat boo xam ne sa awra boobu dana yokku ci guddaay ak ci yaatuwaay te li ñu la ci wax boo ko gisut ci kàttanu yàlla boo ñëwee danañ la delloo sa xaalis comme ni nga ñu ko joxe woon damay dégg ñu ne ay yokk awra ak yooyu moom amul jàppul daal moom loolu mënta ne yow ñuy wax loolu lan nga leen wax sëriñ waaw ñooñu moom ñi koy wax dañoo desee xam rek ndax àdduna moom nangam amu fi kenn du ko wax gisaguma nangam nag mën nga ko wax waaye nangam amu fi moom kenn du ko wax comme ni ñu fi yàlla sunu borom bi wàccee boole ñu ak moom noonu la ñu booleeg loo xam ne nii buñ ko utiliser woo mu fajal ñu jafe-jafe boobu ñu am kon nangam amul moom kenn du ko wax yokk awra lu wér la képp koo xam ne nii yaa ngi ciy am sikki sàkk ñëwal nga jël sama produit yi nga xool incha allahu rabbi boo ko jëlee une semaine sa awra boobu dana yokk comme ni nga ko bëggee ci lu amul sikki sàkk waaw ci une semaine sax daa bëriwul di sëriñ waaw mi ngi noonu waaw loolu boo ko gisee dañoo xam liñ yor te booy joxe xam li nga yor am na loo xam ne nii da nga ko ñimee wax tey jii bu fekkan li ñu yor dafa mel neneen duñ sañ a toog fii sax di wax yenn wax yi waaye liñ yor nag dañ koo xam gu wér liggéeyal ko suñ bopp ba téye ko ci suñ loxo am ci résultat yu leer nañ moo tax ñu sañ cee wax lii sëriñ yow ndax da nga amoon maam yoo xam ne wala waajur woo xam ne da doon yëngu ci njaayum garab ak yooyu noonu déedéet awma ci woon maam nag
aw ma ci wan tamit waajur. yaa màgg rek yàlla may la ci yàlla suñu borom moo ma ci xiirtal. mu nekk sama bëgg-bëgg. ma di ko gëstu ba xamal ko sama bopp. waaye wax dëgg aw ma ci maam aw ma ci waajur. mais nag maa ko bëggal sama bopp. gëstul ko sama bopp. ba xam ci lu leer naññ. moo tax ñu toog fii di ko joxe. macha allah Serigne macha allah dinañ ñëwaat ci boobu nga xam ne moom ngay tuddee yokkal ma waaye mel ne gis naa beneen ni yëkkatil ma xool ba ndaw bi Serigne. waaw boobu mooy ban Serigne. waaw mel na ni garaaw na. bii moom la ñuy wax kàddu kër gi. kàddu kër gi nag boo ko déggee góor gu néew doole moo tax ñuy wax. góor goo xam ne ni booy jote ak sa soxna. da ngay gaaw a egg. wala boo kiyee tuuti rek gaaw a àgg. bii moo ko tax a jóg. gépp góor goo xam ne nii nag yàlla dafa dogal nga néew kàttan googu. ci wàllu lal. incha allahu rabbi boo ko jëlee. da nga am résultat bi nga soxla te bii moom da nga koy def tey gis ko tey. moom def ko tey gis ko tey la amut suba amut ginnaaw suba. tey nga koy def gis ko tey. def ko tey gis ko tey. waaw. ah macha allah sëriñ boobu bu la ko doon laaj lu composé wu lan lay doon wala moom it daa bokk ci nga xam ne wala moom comme boy la rek moom. waaw bii ngay gis nii yëpp ñun garab bu ñu yor rek ñoo ko liggéey ci suñu loxo bopp. ñoo ko liggéey suñu loxo waaw. bii jinjeer lañu ko defaree ak petit cola ak yeneen i xeeti garab yi olof yoo xam ne nii mënuñoo tudd yëpp. moom lañ ko defaree mu nekk garab yu efficace garab yu amul benn effet secondaire. moom lañ ko liggéeyee mu nekk garab bi réew mi ñu liggéeyee ko fii ci biir réew mi. noo xamante moom la tudd sax. bii kàddu kër gi la tudd. kàddu kër gi moom la tudd waaw. kàddu kër gi képp góor goo xam ne nii dangaa néew kàttan. ci wàllu sëy. boo ko jëlee tey nga koy jëfandikoo am résultat bi tey képp ku ma ko jox boo am résultat boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. waaye Serigne tey nga wax da nga koy utiliser tey gis résultat tey. ah boobu garaaw na. waaw loolu boo ko gisee. comme li ma la waxan ci biir rek ku xam li nga yor. am na loo xam ne da nga ko ci sañ a wax. ku xam li nga yor am na loo xam ne da nga ko ci sañ a wax. bii ngay gis nii liñ ko liggéeyee. jinjeer moom ku ne xam na li muy def ci nit. petit cola ku ne xam na li muy def ci nit ñu boole kook ak yeneen i xeeti garab yu wolof. yoo xam ne ci fii lañ ko jëlee ci biir réew mi. liggéey ko fi ba am ci résultat bu leer nañ nga xam ne amut sikki sàpp képp ku ko def da nga ko gis. def tey gis tey la. mooy nii def tey gis tey waaw. macha allah Serigne comme ni nga ko waxee ci wàllum néegu séeg yooyu kàddu kër gi ak yokkal ma ni nga ko waxee waaye Serigne ndax yow ci yooyu rek nga yem wala yow boole nga ci yeneen lu mel ne ndoxam siti moom xanaa moom doo ci yëngu. waaw ndoxam siti tamit am nañ ci ay garab yu wér yoo xam ne nii amul sax sikki sàkk te ndoxam siti nag yàlla dafa dogal kum dal. muy góor muy jigéen yow nga profitoo pour dindi ko ci sa yaram. ndax baaxut bu dee góor day yàqu góor mën na dem ba indil ko néew kàttan. moom ndoxum siti. waaw ndoxum siti mën naa dem ba indil góor gi néew kàttan. wala buy dem toilette di sonn biiram di metti ak yooyu. am nañ nag garabu ndoxu siti yoo xam ne nii képp koo xam ne nii jox nañ la ko fukki fan ak juróom nga tàqali ko ak ndoxum siti. fukki fan ak juróom. nga tàqali ko ak ndoxum siti. ah ndoxum siti dégg naa ñu naqari naa faj de Serigne. naqari naa faj de waaye nag ku xam li nga yor. loo xam ne nii tëboo tëb rek xëy dugg ci da nga koo liggéey ay at. di ko liggéey ay at ba am ci résultat bu leer naññ. am na loo xam ne nii yow da nga wóolu li nga yore. ba fu la neex nga joxe ko fa te garab yi nag yàlla dafa dogal. yemut fii dong fu ne lañ koy joxe. biir réew mi ak bitim réew fu ne suñuy garab dafay dem. yaakaar naa yàlla dafa dogal ñuy toore teew fii tey rek. pour dimbale ci doomu aadama yi waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. ndax garab bi moom fu ne lay dem garab yi moom ñëpp xam nañ ko daanaka mën naa ne. képp koo xam ne nii de yàlla dogal na nga am ndoxum siti ak lu mu yàgg ci yow. boo ñëwee incha allahu rabbi boo jëlee sama garab te def ko ni ma la ko waxee. fukki fan ak juróom nga tàqali ko ak moom ci kàttanu yàlla. comme ni nga ko waxee léegi nii dangaa ñëw ngir dimbali mbokki taalibe yi ndax mel na ne Serigne yow li ma lay gis ci média yi mel na ni bëriwut damaa xamul nag yow loolu sa objectif bopp la wala maanaam dangaa dem ba xam ne daal mbokki taalibe yi ak jullit yi soxla nañ ko wala doomu aadama yi nga ne xaaral ñëw ba jege leen ngir dimbali leen. waaw loolu boo ko gisee. am na loo xam ne bu la ko suñu borom baaxee. nga am ñoo maaseel mu xëy na mu bàyyi ñooñu baaxee la ko yow. waroo koo garder rek yem ci ñi la xam rek nga di leen ko jox di yem foofu. comme gis nga ne loolu yaatu na ci réew mi bari na ñum gàllankoor. yow mi suñu borom baaxee nga mën koo dindi ci doomu aadama yi. war ngaa mën a génn jàppale leen ci te yàlla rek tax. dëgg la loolu rek moo tax. kon garab yi ni nga ko waxee léegi mel na ni yëmut ci biir dëkk bi rek mais da nga am ay commande ci mel ni ay Ndakaaru Mbuur ak yeneen restaurant wala ba bitim réew. waaw garab yi am na fépp mën naa ne ndax am na Ndakaaru am na Mbuur. am na Ndar am na Tuubaa gi. bitim réew dañ fay yónnee ay garab mu di fa dem fépp foo mën a nekk boo wootee incha allahu rabbi da nga jot sa garab ci kàttanu yàlla ak mbaaxam
am nañ ay cag-cag yoo xam ne nii ñoom lañ koy jox ñi di leen ko libéré bu la neexee tamit nga ñëw ba fekk ñu fi ñu nekk ñu jox la gi nga soxla te bépp garab boo xam ne nii yàlla dogal na ñu tudd ko fii nga am jafe-jafe boobu ba yittewoo ko boo ñu woowee wala nga ñëw ci kàttanu yàlla boo ñëwee sa soxla soosu dana faju te sama garab képp ku ma ko jox nga jëfandikoo ko comme ni ma la ko waxee boo amul résultat boo ñëwee ma joxal la sa xaalis macha allah loolu de moom moo wóor ku ma ko jox boo ci gisu sa bopp nga ñëw joxal la sa xaalis macha allah sëriñ ni nga ko waxee rek ku ci yittewoo mu woo la foofu lañ bëgg a ñëw ak yow. waaw maanaam ku bëgg a jokkoo ak yow wala fan lay fekk ci Touba wala tamit yeneen régions yi comme am nga fa correspondant wala ñu la fay libéral ku bëgg a jokkoo ak yow bëgg cee jot ci garab yi wan yoon lay jaar. waaw képp koo xam ne nii da nga maa bëgg a jot boo wootee ci 77. 645 51 21. 77 645 51 21. wala nga woote ci Expresso bi 70 818 24 61. 70 818 24 61 boo ci wootee da nga ñu jot incha allahu rabbi te boo ñu jotee foo mën a nekk. li nga soxla dana faju ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. ci kàttanu yàlla incha allah macha allah jërëjëf Serigne Gueye macha allah borom def gis tubaarikàlla muy borom di jaay ay garab yu baax ni mu ko waxee rek ci tàmbali bi muy yokkat ma ak bi nga xam ne mooy kàddu kër gi ak yeneen yoo xam ne xëy na gisu leen ko ci écran bi waaye mi ngi ci moom macha allah muy garab yu am solo macha allah waaye Serigne wax na ndoxam siti léegi waaye ndax wàllum hémorroïde ak yooyu mel na ni sonn la ñu bari ndax Serigne am na ci ay saafara. waaw hémorroïde moom am nañ ci garab yu baax yu efficace sax yu amul benn sikki sàkk moom yoo xam ne hémorroïde rek moo ko tax a jóg. hémorroïde nag dafa nekk loo xam ne nii doomu aadama bu mu dal. muy góor muy jigéen taxawal ci faj ko tàqali ko ak moom ndax hémorroïde dana waral booy dem toilette ku ko am booy dem toilette sa biir air rek lay génne doo mën a fexe ba dem toilette. wala sa ndigg li di metti nga mel ni kuy tayal loolu lépp hémorroïde a koy def. am na ñoo xam ne bu leen dalee bu ñuy dem toilette dañuy jël seen baaraam di ko pousse muy delluwaat. loolu lépp hémorroïde a koy def. am nañ nag garabu hémorroïde yoo xam ne nii képp koo xam ne nii yàlla dogal ne hémorroïde dal la. mu nekk bi feeñ ak bi nëbb boo ñëwee incha allahu rabbi buñ la ko joxee da nga tàqalikoo ak hémorroïde ci fukki fan ak juróom. ci fukki fan ak juróom. ah macha allah Serigne garab boobu mel na ne efficace na ci fukki fan ak juróom rek. nga tàggoog hémorroïde garab bu hémorroïde bi bu ma la ko joxee fukki fan ak juróom boo ko jëlee incha allah te def ko ni ma la ko waxee. da nga tàqalikoo ak moom ci kàttanu yàlla amul sikki sàkk. garab yu baax la yu efficace yu amul benn effet secondaire. macha allah Serigne mi ngi amoon solo waaye Serigne yan bagage tamit nga dañu mën a présenté waat parce que mel na ni xam naa ni yoon wi xaw naa bette ba daanaka bagage yu bëree bëri xam naa ni ñëwee nga fi na ba yu bëree bëri fàtte nga ko fa. lan nga mën a baaxee mbokki taalibe yoo xam ne ñi ngi koy jàmbat nekk loo xam ne lu soxla la ci jamono ji nga xam ne bu ñëwee ci Serigne Gueye borom def gis macha allah mu saafara leen ko. waaw garab yi moom wax dëgg yàlla tey yoon wi daf ñoo xaw a bett ba yi ñu war a indi yëpp indi wuñ ko waaye mën naa ne daanu nag dajut suuf waaye bari na ay xeeti garab yu ñu yor. xam nga garabu olof moom amul lenn lu ciy wàññi ni doomu aadama te ñun li ñu yor lépp garabu olof la. amul lu ñu jëgaani fenn suñu garab yëpp fii lañ ko defaree mu nekk ay garab yu olof yu wér péng yoo xam ne nii dañ koo saytu di ko liggéey ay at ànd ci ak ñeneen ñoo xam ne du man rek ànd ci ak ñeneen garabu olof amul benn buy lor doomu aadama garab yi am na ay sunguf am na tamit ay reen mais reen yooyu nekkul loo xam ne nii da nga koy xooj di ko naan ñun suñu garab lépp sunguf la ndax dañ ko wal bépp garab boo xam ne nii ñu ngi la koy jox rek garab bu efficace la nekk garab bi réew mi fii ñu gëstu ko ba am ci résultat bu leer nañ di ko jox doomu aadama yi comme ne nga liggéey bi maanaam du yow dong ndax dangaa yor ay emploi yoo xam ne da lay jàppale ci liggéey bi wala dangaa am ñeneen ñoo xam ne jàpp nga ni ñoo la xaw a sut ci xam-xam nga dem di gëstu ci ñoom wala waaw loolu moom mënta ñàkk ndax kenn ku ci nekk foo mën a toll am na ku la gën a féete kaw ñun ñi am nañ am ay employés yoo xam ne nii ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi man mi am naa ñoo xam ne nii man ci ñoom laa ko gëstoo ñu di ma wan yoon wi nekkul nag loo xam ne nii ñaari fan ndax liggéey bi daanaka liggéey nañ ko ay at yu bari ndax du loo xam ne nii da ngay xëy a xëy rek mu nekk tey wala suba rek nga mën a génn ci loolu ay at lañ ko gëstu ànd ceeg ay kilifa yu mag ñu di ñu wan yoon wi ban am ci résultat bu wér péng door wëlbatiku di ko liggéey di ko joxe di ci am ndam nag wax dëgg yàlla ñu nit am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw ñu itam ñu di leen jàppale ci côté boobu comme ni ñu ci doon jàppalee rek ba yàlla dogal ñu agsi ci fii tey kon ñooñu yaa ngi xalaat ni maanaam ëllëg ndax xam man day am waaye mën a di tamit day am ñooñu kon su ma la dégg yaa ngi leen di préparé ngir ëllëg
boo demee ba nga xam ne xëy na la nga mënatoo ko ñoom danañ mën a continuer di jaay garab gi parce que produit yu baax moom maanaam waroo dem rek maanaam réew mi bàyyi ko waroo ko tàmmal nit ñi ba mu neex ñu xëy rek gisatuñ ko foofu laa bëgg a waxee ndax préparé nga ñoo xam ne ëllëg boo mënatut mën laa nekkal ci liggéey bi. waaw loolu préparé nañ ko ndax mbir bu la ko yàlla suñu borom baaxee nga yemale ko ci yow dong ëllëg boo fa nekkatut ku ko soxla mën na koo bañ a am. te jaam ak pexeem yàlla suñu borom ak dogalam dëgg la comme que yàlla boole na la ak ñoo xam ne nii nag mën nga leen a teg ci yoon wi yow itam di leen wan yoon wi di leen guider loolu wàññiwul dara ci liggéey bi ndax ëllëg bu ñu la gisatut mën a continuer boobu liggéey ndax am na loo xam ne bu la suñu borom dimbalee baaxee la ko waroo koo yemale ci mennam yow rek da nga koo war a yaatal dimbale ci doomu aadama yi nit ñi la yàlla booleel tamit nga di leen wan yoon wi di leen wan yoon wi ba xam ne lii ëllëg boo fi nekkatul mën nañ koo def loolu jërëjëf Serigne macha allah muy lu am solo waaye Serigne nga fàttaliwaat rek li nga xam ne moom ngay fàttali comme ni nga ko waxee woon léegi rek yokkal ma ak li nga xam ne mooy kàddu kër gi yëpp rek nga jaara ci fàttali ko mbokk taal xam ne xëy na sax wax naa ko waaye ci yow ni yaa koy gën a mën a développé yow mi nga xam ne yaay yor garab yi ci liggéey macha liggéey bu ci ay macha allah fàttaliwaat numéro yi ak fi nga xam ne feneen la mën a fekk bala ñoo yëkkati jotaay bi. waaw yokkal ma moo nekk nii ngeen di gis. yokkal ma moom pour awra góor moo ko tax a jóg. bépp góor goo xam ne nii moom yàlla dafa dogal sa awra dafa gàtt. wala mu dëng. wala mu am sidit gu lemu te ku ne xam na ne awra góor benn sidit cee lemu yëpp dafa war di tàlli macha allah. képp koo xam ne nii nag yàlla dogal na. nga am ci benn sidit bu dëng. wala mu gàtt. wala mu sew. wala ni mu toll neexul la bëgg nga lu ko ëpp. yokkal ma moo nekk nii képp ku ko jël ci kàttanu yàlla ak mbaaxam une semaine laa la may nga am résultat bu leer naññ bu ëmb si kisaak moo nekk nii moo yokkal ma waaw moo nekk nii macha allah bii ngeen di gis nii moom mooy kàddu kër gi nag boo ko déggee góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moo ko tax a jóg néew kàttan nag boo ko déggee di nga mën a sëy waaye daanaka doo ci am sax ñaari minute pare. doo ci am ñaari minute. bii nag moo koy saafara. boo ko jëlee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam da nga am kàttan gu doy sëkk bu fekkee da ngaa néew kàttan te bëgg koo yokk bu baax. bu fekkee ne am nga kàttan te bëgg li nga am tamit nga am lu ëpp loolu. jëlal bii. bu soobee yàlla boo ko jëlee doo gaaw a egg te da nga koy jël tey gis ko tey. def gis la moo nekk nii. kay mel na ni bari na ñu koy jàmbat wàllu néew kàttan moom mel na ni lu am solo la ci jamono ji. waaw yii bari nañu koy jàmbat ndax njàmbat li ko waral fi ne jamono ji dañoo toll foo xam ne lekk yi ñuy lekk moo ñuy teg néew kàttan te mënuñu koo ñàkk a lekk comme moo fi nekk te mënuñu koo ñàkk a lekki nag te suñu borom tamit baaxe nañu garab yu koy saafara kon bu fekkee ne yaa ngi lekk yooyu tamit di am garab gi nga xam ne nii moo koy saafara li la tàqale ak moom tamit nga di ko jël wàññiwul dara kon daal moom yàlla dogal na képp koo xam ne nii moom dangaa néew kàttan ci wàllu sëy di gaaw a àgg boo ko jëlee insha allahu rabbi da nga koy jël tey am résultat bi tey amut suba amut ginnaaw suba garab bi doo ko naan mu lay def lenn du fuur xol du def dara 100% naturel lañu ko liggéeyee da nga koy jël tey gis résultat bi tey képp koo xam ne yàlla dogal na nga bëgg ci sama garab yii boo wootee ak foo mën a nekk dana la jox sa garab am nañ ay cag-cag yu koy libéré foo mën a nekk fii ba bitim réew dañ leen koy yónnee bu la neexee tamit nga ñëw ba fi ñu nekk numéro téléphone bi 77 la 645 51 21 77 645 51 21 70 bi Expresso 70 818 24 61 818 24 61 mooy Expresso bi képp ku ñu woo di nga ñu jot incha allahu rabbi foo mën a ne da nga jot sa garab ci kàttanu yàlla garab goo xam ne nii man maa ko yëkkati jox la ko bu neexee suñu borom boo ko jëlee li ma la wax nga def ko boo gisul li ma la wax ñëwal ma delloo la sa xaalis macha allah Serigne Gueye borom def gis muy lu am solo ni nga ko waxee ci bagage yi macha allah duñ ci jaaraat muy yokkal ma ak kaddu kër gi ak yeneen ni nga ko waxee ci garab yi ndoxi si yeeg hémorroïde yi muy lu am solo Serigne macha allah kon bu ko defee mel na li ñu amoon ci waxtu jeex na da nga def say kàddu yu tàggatoo rek bu ko defee incha allahu rabbi jox dig daje ci beneen émission incha allahu rabbi. waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal dalal gi ngeen ma dalal fii di ko rafetlu bu baax di leen sant bu baax a baax di sant yàlla di sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu soxla ci yoon yi mu àggale ko ci bàkki Cheikhul Khadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp. macha allah jërëjëf Serigne Gueye macha allah borom def gis waaye borom garab yu baax yi
macha allah borom xéwal gi yow macha allah monsieur yaay Serigne borom xéwal gi tubaarkàlla xéwal yi mu lu am solo ndax bagage yi nga indi macha allah mbokki taalibe yi soxla nañ ko lool. kon macha allah ñu amoon ci waxtu jeex na mu nekkoon Serigne Gueye borom def gis fii ci DSTV Dieng Saala la seen religion actualité incha allah rabi beneen émission ku bëgg a jokkoo ak moom rek numéro yi wax na ko waaye mi ngi noonu ci suufu écran bi incha allah rabi da ngeen mën a jokkoo ak moom moo faj seen aajo incha allah ba beneen yoon incha allah.